أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه ومن والاه ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته ورضى الله عن جميع المؤمنين mbokki julli di gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci Seydina Muhammad julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam seen mbokk seen xarit seen soppi Cheikh Ahmed Tidiane Ndao dellu si na ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci seen tontu bataaxal yi mu mel ni mbokk mi dafay laaj nee na dafa bëgg a xam kañ lañu farataal koor ci jullit ñi ci ban at lañu farataale koor ci jullit ñi mu ne itam ndax ci Màkka lañ ko farataale wala ci Madinatul Munawwara muy laajaat ba tey itam ne dafa bëgg a xam ñaata at la yonent bi woor ci dundam tabaarakallahu mbokk mi ñu ngi lay xamal ne furida siyaamu fi shahri sha'ban min alsanati althaniya lilhijra fi almadinati almunawwara ba'da taxwil alqibla koor suñ boroom subhaanahu wa taala mu ngi ko farataale ci ñaareelu atu gàddaay gi bi yonent bi ñëwee madinatul munawwara ba am fa ñaari at ci la yàlla farataal koor ci jullit ñi daal di yónni Seydina Jibril ne ko demal ci yonent bi nga wax ko ne ko kutiba alaykum as-siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum la'allakum tattaqun ñu ngi ko farataale nag ci madinatul munawwara kon koor wàccul Makka madinatul munawwara la wàcc foofu leen ko farataale ñu ngi ko farataale itam ci weer wi ñu tuddee weeru Sha'ban ci la Jibril wàcc wax yonent bi ne ko sa borom nee na kutiba alaykum as-siyaam kon Sha'ban jeex rek ñu dugg ci Ramadan daal di koy woor muy koor gi njëkk jullit ñi def ko mu ngi tombeek nag gannaaw ba nga xamee ne yonent bi itam yàlla bégal na ko ne ko yaa ngi doon julli di jublu Jérusalem léegi nag bàyyil xibla boobu te boo dee julli nga jublu Kaaba ga kon mbokk mi loolu leen lay tontu ci maanaam kañ lañu farataal koor ñaata at la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor ci dundam qad saama annabiyu sallallahu alayhi wa sallam fi xayaatihi 9 ramadaanaat kaamila yonent bi juróom-ñeenti at la woor ci dundam 9 ans rek la woor ci dundam koor nag yàlla farataal na ko ba mu am weer yonent bi di soog a xare Badr maanaam di soog a songu yéeféer ñi ca Badr tabaarakallahu ñu xare fa xare bu rëy ñu tuddee ko gazwatu badrinil kubra kon mbokk mi loolu leen lay tontu ci laaj boobu nga xam ne laaj nga ko ci kañ la koor nekk farata ci ban at ak ñaata at la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woor ci dundam ñu xamal la ne ñaareelu atu gàddaay ba ci leen farataal koor juróom-ñeenti at di 9 ans la yonent bi woor ci dundam kon mbokk mi loolu leen lay tontu ci laaj bi